ma dellu si ci ñaareelu pàcc ci li Paul Marty noonu Serigne Touba boobu bind wala mu wax ko ci borom Darul Muhti ne woon naa leen nee na mooy ki Serigne Touba wóolu ba di fa denc ay secret moom la bindoon leetar bi muy dem gànnaar wax ni ku bëgg a liggéey boole kook jàng na nga dem fa Cerno ku bëgg a liggéey rek na nga dem fa sama rakk maam Cheikh Anta mu ni nag tey jii leer na ñépp ni Ibra Faty ci rakki sëriñ bi ak taalibey sëriñ bi mooy ki ci gën a teg tànkam fa ko Sëriñ Tuuba teg te it nee na mbooloo mi nekk fi moom wër ko loolu seede la ci mu ni nag moom Ibra Faty mii de yàgg nañoo wax ba ci nun tubaab yi ni bu fi sëriñ bi bàyyi ko moom Ibra Faty mii moo koy wuutu mu ni nag dëkk bii di Mbàkke Kajoor day digganteem ak nguurug français gi muy tubaab yi fi nekkoon moom day dafa maandu ci seen mbir am na distance maanaam ku réservé wu la ci seen mbir jéemut a toppatoo sunuy mbir nun tubaab yi waaye it ñi nga xamante ni bii mooy administration locale bi di chef de province yi ak chef de canton yi bàyyi nañ ko xel ñu ni nag maanaam Paul Marty mu ni faw nun tubaab yi nu nungu ni moom musta sàkku dara ndimmal wala lu ko nuru ci nun nguuru français gi ñu moom daal ma nga sax ca lam war a def muy doon jëwriñu sëriñ bi doon kilifa diine doon jàngale di jàngale itam waaye nag nee na loolee mu doon ab sëriñ di jàngale doon kilifa diine teewul nag mu am fulla ak fayda ju toll ni barab bii nga xamante ni bii mooy Mbàkke Kajoor te bu wér la ko yore ci direction temporelle bi ndax xam ngeen ni spirituel ak temporel muy diine ak pouvoiru diine ak pouvoiru addina nee na li muy tegu ci siraatal mustaqim moom Cheikh Ibra Faty borom Daarul Muhti teewul nag mbirum addina mi itam dëkk bi da ko téye di ko doxale na mu ko war a doxale lii la Paul Marty wax ci borom Daarul Muhti